te biral googu ak yellu googa dañuy wax ne góor ñi la war góor ñi ñoom ñooy biral ñooy yellu mais jigéen ñi ñoom li leen war mooy yellu rek ndax ñoom seen baat awra la moo tax ba waruñ koo yëkkati te li may wax dëgg yàlla maanaam li ñuy wax awra soo demee ci alquran maanaam sens bi mu fa am bokkut ak sens bi nga xam ne moom la ko nit ñi jox mu nekk loo xam ne dañ naan ci yaram la nekk naan li nit ki awraam nangam alquran ku fa dem maanaam awra ku fa dem la muy firi mooy intimité yàlla soo demee ci aaya boobu suuratu nuur aaya 58 li muy wax man salaatu awratin lakum loolu li muy jàngale mooy ñetti waxtu yoo xam ne wala ñetti jamono yoo xam ne jamonoy intimité la loolu la yàlla jàngale soo demee tam ba tey ci suuratu ahzab di nga fekk mu ñuy wax ne ñun kat suñuy néeg awra lañ waaw suñuy néeg awra lañ ça veut dire que nga xam ne seeni néeg ñoom intimité la ca ñoom nga xam ne loolu ku dem ci alxuraan yaa ko fay fekk xanaa bokkut ak la ñu daan jàngal ba naan jigéen sax baatam awra la loolu amul benn delluwaay ci téere bi yàlla dogal na ko amul benn delluwaay te it nag wax dëgg yàlla kenn mënu koo génnee nag loolu moom wérut amul benn delluwaay léegi loolu ñuy wax biral ak yellu nga xam ne dañ ko féetalee góor ñi jigéen ñi ñoom ñu ne seen baat warta jëm kaw ndax awra la te loolu wax dëgg yàlla jàngalewu ko te it wérut nag lu yàlla jàngalewut wérut ndax yàlla moo wax ne li mu wax yu yonent bi mu jugee ci téere bi mooy dëgg te lii moom wax dëgg yàlla amul benn delluwaay ci téere bi kon lu jugeewul ci téere bi moom wax dëgg yàlla moom ak réer la comme ni ko yàlla jàngalee famaza baax ni ko yàlla laajte famaza ba'dal haqq illa dalal ana lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer li ñuy wax biral ak yellu suñ demee ci suratul isra'i muy surat 17 aaya 110 yàlla wax ne xul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyan ma tad'u fa lahul asmaul husna mu teg ci ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila waaw léegi si biir aaya boobu yàlla wax ne waxal ne woo leen yàlla wala ngeen woo arrahman léegi mu ne ak tur yooyu biñ ko ci mën a woo rek moom mooy ki nga xam ne moo am tur yu rafet yi yàlla wax yonent bi ne ko wala tajhar bi salaatika yàlla mu ne ko te bul biral ci sa julli bi salaatika tegal ko ci ne wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila yàlla ne ko te bul biral ci sa julli te it bu ca yellu mooy maanaam bu mu ca nëbb baatam bul biral ci sa julli te bu ca yellu mu ne ko te nga sàkku ci diggante bi aw yoon yàlla lim sant yonent bi mooy ci diggante biral ak yellu mu wut ci aw yoon xam nga diggante biral wax ca kaw ak li ñuy wax yellu wax ca suuf mu ne ko na sàkku ci diggante bi aw yoon mooy kon nit ki ni nga xam ne noonu lay waxee nii suy wax nga xam ne du wax ci kaw du wax ci suuf nga xam ne li ngay wax soo koy wax yow di nga ko dégg ku dend ak yow dana ko dégg waaye léegi yàlla su waxee yonent bi ne ko bil biral ci sa julli te bu ci yellu da nga sàkku ci diggante bi aw yoon ay nit wax ne ñoom nañuy jullee ci yonent bi lañ ko jëlee ba pare ñoom di biral ak a yellu nga xam ne ñaar yi nga xam ne moom la yàlla tere yonent bi ñoom ñaar yooyu la ñuy def benn bi nga xam ne moom la yàlla digal yonent bi ñu romb ko fa di léegi ñoom ñu romb ko fa di wéy ñoom di def leneen yàlla kon lii la wax yonent bi ci wàllu julli bul biral te bul yellu na nga saako ci diggante bi aw yoon te loolu nag ñépp ci bokk yem mii ku góor kee ku jigéen ki yàlla xaajalewul ci wàllu julli góor ñi jigéen ñi ñoo ci yem amul lu leen wuutale ci lii léegi nag gars yi dañuy wax naan déedéet maanaam foofu firiwul julli ñaan lay firi maa ngi leen yàlla waxul wala tajhar bi du'aika wala tajhar bi salaatika la wax maa ngi leen su ngeen demee surat 7 aaya 55 la ñuy wax ñaan ak baat ba nam war a mel foofu la ko yàlla jàngale yàlla dana ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin yàlla dane woo leen seen borom ci toroxlu ak ci nëbb lam wax fee ne maanta bu ca yellu sooy ñaan da ngay yellu suñuy ñaan dañoo war a yellu wax ji ci suuf lañ ko war a wax kon ñi nga xam ne dañuy biral ak a yellu toppuñ ndigalul yàlla
ñaar yi nga xam ne moom la yàlla tere yonent bi ñaar yooyu la ñuy def benn bi nga xam ne moom la yàlla digal yonent bi moom la ñu wat ginnaaw kon mu doon lu leer